Salaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp di màggal ñëpp. Ousmane Sow, éducateur coach sportif polyvalent, franchement kontaan naa trop, amateur foot. Je pense que ni idée bu nice a def et puis yal na ko yàlla jàppale lépp ay ambition bi yëpp mu teg ko ci line et puis alhamdulilah yal na ko yàlla taxaw fépp. Oba Sport andil na leen benn entraînement à la maison. C'est quoi entraînement à la maison? Buy travail cardio, buy travail réaction, buy travail musculation. dañu leen bàyyi ñu seet image bi et après on revient. dañuy jëm a travailler à la maison avec un travail on monte une puissance 2 la, c'est-à-dire on va augmenter par 2 minutes et ainsi de suite, mais c'est un enchaînement de 2. Ok, dama jël benn distance moo xam 5 mètres la wala 3 mètres, ça dépend de vous. Donc li ma soxla mooy damay accélérer de là ma def semi-flexion et là damay accélérer fii changement de jambe day gaaw là par mu war a gaaw là damay accélérer là ma flexionner. su ma ko defee pendant 2 minutes non-stop à partir de 2 minutes damay enchaîner de là lii laay soxla damay là flexionner damay reculer je change de côté là mu commencer travailler côté hanche damay là et ma reculer waat et là je pars de là pendant 2 minutes ça me fait encore 4 minutes donc troisième tempo bi c'est de là et je recule ma accélère waat ñëwaat là et je réflexion saut ma reculer pendant 2 minutes de là à là et je recule pendant 2 minutes et j'enchaîne de là ba fii ma tourner je reviens encore de là ba fii ma tourner pour enchaîner ça pendant 2 minutes ça nous fait 4 fois 2 minutes là on récupère des coups de musculation de là regardez bien toujours on démarre comme ça jambe appui mooy travail donc regardez bien le mouvement regardez plus haut là à chaque fois chercher plus haut les genoux à chaque fois de la souffle il faut que la jambe d'appui décolle c'est ça le but 30 ma changer 30 ma changer. Voilà, image yaa ngoog c'est parti donc ñu jéem a essayer le maximum possible donc pour problème mu temps bi aussi il y a 2 minutes bu fekkente ne say niveau mën nga def 4 minutes nga récupérer 3 minutes c'est possible ou bien nga def 2 minutes fois 4 nga récupérer 2 minutes nga defaat 2 minutes fois 4 ça dépend ñaata nga bëgg a def. On peut s'entraîner n'importe quel moment mais ça dépend lépp mi ngi dépendre aussi méthode bi ngay entraîner niveau bi ngay entraîner. Donc pour ma jox leen benn conseil bu bref mois de Ramadan il faut les 5 premiers jours bu fekkee yaa ngi sport compétition les 5 premiers jours waroon normalement soo mënee nga def benn marche wala benn footing bu 10 minutes dañoo récupérer les 5 premiers jours pour lan nga bàyyi yaram bi habitué wu bu yaram bi commencé habitué wu là tu pourras entraîner pour maintenir deuxième des choses mooy sooy entraîner il faut choisir le temps et le moment parce que il faut s'entraîner de 17h30 à 18h30 heure boobu. am nga ci 1 heure mën nga si jël 30 mën nga si jël 40 mën nga si jël 1h30 lu tax parce que boo entraîné heure boobu di nga am temps sangu di nga am temps lekk yaram bi récupéré guddi gi da ngay am fraîcheur lendemain parce que doo lekk journée bi mais soo entraîné à partir de 20h 21h mu wàcc jëm suuf ak nga guddi gi du ngay xoolee dox fii doo lekk bëccëg bi ça cause un problème après parce que ñun fii du ñu calculer après toujours ñu ngi ci l'instant T donc il faut calculer après te nit du machine donc yaram dañ koy nax da nga naxanteeg moom rek. donc bu ñu entraîné ku ci mënul entraîné 18h 17h30 18h mën nga entraîné 20h 21h mais mollo et modérément mais moi je vous le conseille pas à partir de 21h wàcc jëm suuf je vous le conseille pas. Pourquoi? Parce que dafay tax sa cycle yaram dafay changer te cycle yaram buy changer après corps bi bu jeexee nga bëgg a tegaat compétition tegaat entraînement yi au bon terme da ngay yomb am blessure yu bett donc mun naa ko faral ma entraîné gaañ mais gaañ sama bopp mënu ma ko comprendre. beneen bi mooy que ni bu fekkente ni aussi tamit da ngaa ne ko xamante ni joueur nga woon wala joueuse nga woon yaa xam yaa ngi ko bëgg nga xam da nga xaw a jël poids pendant mois de Ramadan parce que ñu bëri pour ñoom boo xiifee rek lekkuloo doo jël poids non il faut sa yaram soxlawul poids rek graisse yaram da koo soxla donc li ngay soxla li ngay ëpp li nga soxla moo naan énergie donc faut pas confondre énergie ak transpiration parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñu ñàkkee dañuy yaakaar automatiquement ils ont bien travaillé parce que nit ki mën naa liggéey ñàkk parce que yaram moo étouffé
mu ñàkk ça n'a rien à voir ak état normal yaram mais il faut faire les choses progressivement étape par étape mooy tamit nit ki mën a maintenir en forme donc bu ñuy def gainage c'est le moment bi ñu war a mën a travailler maximum de gainage moment bi dañ mën a travailler maximum de abdos moment bi dañ mën a travailler maximum de maintien encore une fois travail à la maison pendant mois de Ramadan un sportif un compétiteur mënuloo ci am résultat à 100% mais mën nga ci am maintenir sa forme plus long terme parce que un mois bariwul donc bii dañu man damay calculer 2 mois pourquoi parce que Covid maa dañoo fekk ci biir weeru koor bi donc li ñu toogoon suñu kër yi kooku dañu toogaat li ci changé mooy xiif donc yaram bi nañ ko jël xool lu ñu ko dosé donc nit ku nekk mën nga am say spécialité parce que li ngay def terrain ba soo toogee nga bëgg a def si biir kër c'est impossible gis naa fi jël ay bal di ko tël loolu c'est pour échauffement oui ça peut être comme échauffement je suis d'accord mais mun nga yokk dara en fait ngay def musculation ngay def ay pompe appui avant léger avec un travail aigu buy monter mu monte en pyramide c'est plus rentable nga bëgg a ñëw bëgg a travail rythme bi ngay travail au niveau du terrain c'est impossible travail à la maison sport chez vous il faut le faire comme chez vous mais faut pas dépasser les bornes faut pas forcer et puis am na aussi tamit ay questions yu ma doon jot ñu ngi doon posé fan yii yëpp dama ko laaj dama bëgg a entraîner mais compétir ma dama bëgg a entraîner mais aw ma club c'est normal entraînement la rek mais entraînement pendant mois de Ramadan maintenir la forme le plus longtemps possible parce que nit moom mi ngi mel ni oto boo am essence rek boo si defee essence boo taalee mu dem boo si defee essence boo ko taalee mu dem nit noonu la nga entraînement donc ngay préparer compétition nga xam ne compétition bi li la laaj nga préparer wu noonu c'est plus rentable ngay préparer compétition bu intense te xamuloo fan nga jëm donc bu la wax ne ñooy blessé boobu lu la nga teg mooy dañuy saturé on peut éviter ça donc su fekkee dama la jox conseil mais sañ naa ko conseil bi ma leen jox mooy ku ci mën na nga entraîner entre 17h30 18h30 ku ci mën na nga si entraîner mais bu dépasser 25 minutes ou 30 minutes maximum pour faire bon échauffement et faire exercice. encore li ma leen di gën a conseil mooy ku ci entraîner mois de Ramadan na nga fekk sa temps de échauffement ëpp sa temps de travail parce que exercice bi ngay travail na nekk temps bu ndaw échauffement bi moo ko war a supérieur parce que dana nekk si mois de Ramadan yaram pour muy soxla du ko mën a am donc sa échauffement bu gënee baax sa temps d'exercice yaram dina am fraîcheur dina garder ligne am et puis dina def maintien plus long terme raison pour laquelle amateur foot andi leen benn système bu bees mooy képp koo xamante ne bëgg nga suivre émission bi maanaam di jël say cours di entraîner fi nga nekk moo xam da nga am problème cheville war koo faj da nga am problème genou bëgg def rééducation da nga am problème adducteur da nga am problème rapidité képp ku ci am problème amateur foot pare na pour jàppale ci côté yëpp on est là pour vous pare nañ pour jàppale ci côté yëpp donc beneen may lancer message mooy ku ci am benn question booy poser faut pas hésiter cliquer là